mbokku téléspectatrices yu Diama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile nar cee waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale fii ci biim réew mi waaye tamit ci lu jëm actualité internationale maanaam dem ba baawaan ci lu jëm ci wàllu bitum réew émission bi nag du lu ñuy weetee ñun kese parce que dañuy am tendance di si ànd ak ñoo xamante ne maanaam ay jeunes lañ waaye tamit di ñoo xamante ne daal am nañ maanaam mandute waaye tamit am xam-xam bi waaye tamit am habitude di wax maanaam ci li ñeel actualité ci biim réew ak ci biti. tey on a le plein plaisir de recevoir ici sur le plateau Papis Hiro koo xamante ne vraiment il est dans le monde de l'activisme maanaam koo xamante ne daal day wax xam-xamam ci réew mi on dirait activiste ou lanceur d'alerte moom mooy définir boppam loolooy tax dañ koy bàyyi kàddu mu ndox mbokku téléspectateurs yi koy seetaan ci biir émission les échos du moment sur Diama TV Papis maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Cheikh Ahmad maa ngi delloo ziar. di nuyu sénégalais yëpp. moo xam ñu nekk ci biir réew ak bitim réew di ñaan suñu jotaay bi mu doon jotaay bu xellu di bàyyi xel tamit suñuy kilifa diine di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi lu yàgg di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir suuf yàlla jéggal leen yërëm leen te xaale aljana di ñaan suñu jotaay bi doon jotaay bu xellu bi nga xamante ni nit daa ci njariñu ok mu daal di am solo bu baax a baax interaction lay doon c'est-à-dire l'émission c'est de vice versa c'est-à-dire yéen am ngeen possibilité maanaam def seeni maanaam action ci biir maanaam di dugg ci biir émission bi à travers YouTube Instagram fi nga xamante ne mooy TikTok ba lépp mën ngeen ci dugg ngir daal di aborder seeni question poser ko maanaam ki nga xamante ne mooy suñu invité mais bëgg nañ xam effectivement ci casquette bi ñu la invité je ne dis pas la définition des autres mais votre perception sur le mot activiste. waaw nan nga ko gisee. waaw Cheikh Ahmad pour man activiste. mooy benn nit bi nga xamante ni da ngay am benn ndëgër la ak benn taxawaay. féetoo ak sa askan. lépp li nga xamante ni nguur. dige woon na ko laataa muy jël pouvoir. nga koy saytul di ci continuer. di xool ndax mi ngi ci. bu ci nekkee nga tàcc ko bu ci nekkul immédiatement da nga war a génn am taxawaay wax ni lii diggéewle woon ko ak askan wi ndaxte ñun aussi ci loolu lañ leen di xaar ndaxte loolu mooy taxawaay activisme du activiste du question da nga nekk nit bi nga xamante ne rek da ngay ñëw taxaw am sa position di ko défendre non da ngay am ay principes yi nga xam ne da nga koy doxee maanaam nguur buy ñëw dañuy promettre souvent nit ñi def ne le une fois au pouvoir ku nekk day nekk ci lu ko neex léegi activistes yi ñoom ñooy doon benn ñoom ñooy nekk entre l'enclume et le marteau ñoom ñooy war faral di défendre seen askan ba lépp li nga xamante ne méttit la ñu jóg di ko naxar ok mu am solo bu baax dans ce cas tey buñ ne activiste Sénégal pour yow ban bët lañ lay xoolee ku jege pouvoir wala ku jege nguur waaw xam nga Sénégal ku jege maanaam pouvoir wala opposition waaw Sénégal moom boo nee activiste rek dañuy jàpp ni da ngaa contre nguur lu tax loolu waaw parce que xam nga ñun suñu liggéey du dañuy taxaw di wax nguur lii daf ko lu baax lii la def loola lu baax lii la def parce que nguur aussi bu ñu fàttee ni ñoom suñuy mindaan lañu dañ leen fal ngir ñu liggéey kon bu ñu la falee ngir nga liggéey kon tu n'as pas soxlaw ñu lay tàccu parce que dañ lay fay Cheikh dafa mel ni tey nga yor sa kër jël sa mindaan teg ko fa nga jël lépp luy doole jox ko mais mindaan boobu noonu say dafa war a wóyee ci say waaw mais mindaan bi bu demee tey ba nga jox ko pour plein pouvoir mu nekk ci kër gi di rivaliser ak yow saa waay bu boobaa mindaan bi da nga koy daax ok mu am solo dans ce cas maanaam activiste taxawaayam mooy bu jekkul mu ne jekkul waaw mais dans ce cas lu tax bu rafetee du ne rafet na waaw xam nga c'est que lu rafet moo bariwul ci réew mi mais s'il y a des cas exceptionnels waaw non day am cas xam nga nit moom même nit bu bon sax am na lu baax ci moom même nit bu bonee am na lu baax ci moom mais lu ci ëpp mooy lu ñuy yàq maanaam du question du ñuy defar de mais lu ñuy defar maanaam du am suivi da ngay jël suñuy milliards dugal ko ci benn affaire pare nga ci pour yow loolu mooy defar mais loolu du defar gouvernement day encadrer protéger mu continuer parce que gouvernement aussi continuité la quoi ok surtout mais dans ce cas est-ce que am nga des cas spécifiques yoo xamante ne gis nga ci gouvernement bi loo xamante ne dox na nga mën ko apprécier maanaam en tant que nit
waaye tamit doxul nga mën ko nga bañ ko apprécier. waaw am na lu ma ci mën a apprécier ci gouvernement bi parce que am nañ ci doole lool. un cas exemple. jaay doole. non je parle d'une manière positive. waaw ñoom seen positivité foofu lañ ko yóbbu. vous pensez à ça. waaw ñoom jaay doole. parce que aussi. xam nga nguur. doole bi mu yor. askan moo ko jox. képp benn nit bu ci amee gàllankoor sax. ku ñu jiital. moom mooy responsable bi. kon tey jii nii. buñ demee ba toll ci moment bi ñu may laaj ndax li mu def baax na wala li mu deful baax na. fii lépp lu fi nguur defar tey. boo toogee 3 ans 4 ans. di nga gisaat yeneen problème ci biir. ok parce que amul suivi comme ni ma la koy waxee. ok mais gëm nga ne lépp lu yàlla sàkk am na lu baax am na lu bon. waaw gëm naa ko. nguur gi lan moo si baax. nguur gi daal li ma mën a wax li ci baax mooy. ok li ci baax mooy. Macky bëgg na Marème Faye Sall. moom mooy la thèse bu nga xamante ne moom nga mën a. moom laa mën a apprécier. parce que aussi. lii tax man nguur gi mënuma apprécier seen lu bari. dañuy politique. ah bon waaw parce que bu ñu leen falee. dañu waroon jël politique tegee ko ne liggéey moo waroon remplacer politique. ok ba campagne jotaat bu la neexee nga campagne politique a nekkaat say mbir. ok mais président bi. 12 mois sur 12 H24 day politique. opposition bi li ñuy def politique la wala du politique. mais opposition moom day uti. ci rôle am la ne. léegi nguur gi wutiwul. non xam nga nguur. boo ci nekkee soxlawul ngay uti. mais est-ce da ngay que def Papis jéego. on parle sérieusement quoi est-ce que comme sa taxawaay wala sa taxawaay bi nga xamante moom nga am ak bi nga xamante ne sa mbokk activiste yi ba lañ am est-ce que loolu taxul ñu leen di reprocher que ne da ngeen bokk ci opposition te tel n'est pas le cas. waaw xam nga man. ku ma xam. 2009 laa commencé dugg ci affaire yi boobu maa ngi doon booy bu ndaw. ok di naan lacrymogène di naan grenade di dem xool gars yi. commencé bàyyi sama bopp Sénégal ci actualité. ok donc man. sama yaay. waa PDS la. yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla na ko yàlla yërëm. macha allah. te maax moom. dama lay jox firnde bu ndaw li ma xam ne musuma ko wax ni tey laa la koy wax. révélation quoi. waaw mois de juin bi mooy bu ñuy def place de la nation. bu ñuy def foofu bu ñu rejeté liste titulaire Yewwi Askan bi. bu ñuy ñëwee ci installation journée bi sama yaay mi ngi fa woon. ah bon mu andi benn photo posteru Karim Wade quoi. ne dañ ko dafa bëgg ñu takk ko foofu quoi. ma ne ko non non. ñu taf ko fan. ñu taf ko ci ci kaw turbine bi quoi. comme ni ñu defee woon ci Yewwi Askan bi quoi. ma ne ko non. liste Yewwi Askan bi la ñu rejeté. rejeté wu ñu liste nu mu taat sax PDS quoi. sama yaay mere ma. ah bon waaw daf maa mere. ñeneen ñi xamuñu woon ni sama yaay la ñeneen ñi ñëw non mère doo ko fi takk ma ne non bàyyi leen rek du ko fi takk man wax naa ak moom. ah bon parce que man ci li ma ne. loolu dama koo gëm te yàlla laa ci àndal. man mosuma ko rapproché moom sama yaay ci li mu ne. te dafa taxaw PDS. taxawaay dignitaire mais man tamit li ma ne. yàlla kese tax ma koy def. du keneen ak keneen ak keneen déedéet. ok waaw mu am solo léegi lan nga gis ci opposition bi loo xam ne en tant que activiste. gis nga ne ñu ngi koy taxawal mu jëm yoon ak loo xam ne gis nga ne wax dëgg ne yàlla du taxawaayu opposition. waaw li nga xamante ni aussi. parce que duggaguñ ci waxtaan damay bañ nga foog ne émission bi jàppal ne lii nuyoo la kese. duggaguñ ci waxtaan waaw xam nga opposition moom. récemment. am na ay tâches yu bari lu tax mu am ay tâches. parce que ñoom benn objectif la ñu waroon am. même bokkuñu lancé bu ñuy demee. mais warul am querelle entre ñoom. ku nekk dafa war a. kon dafa am querelle ci biir. non su ma leen dafa am querelle. parce que boo xoolee waa Yewwi Askan bi. ak yeneen opposants yi. ñan bugguma di tudd. non si on est en télévision aussi il faut les. comme par exemple tey boo jëlee ñi si mel ni ay Thierno Bocoum. ay ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ni. ci beneen. fànn lañ nekk ci opposition bi. à chaque fois même seen wax bu jubul sax. mais da ngay xam ni dañuy tirer. ci Ousmane Sonko comme si Ousmane Sonko il est violent. dafa nekk nit bi nga xam ni moo dafa jiite Yewwi Askan nekk ci lu ko neex. te Ousmane Sonko il n'est pas violent. ah bon non selon votre perception. yow li nga foog mooy Sonko il n'est pas violent. non il n'est pas violent. mais ce que pensent les autres xam nga nit ñi parce que tamit man je vois bien. daa am loo xamante ne Sonko xes na ba gëmloo ko nit ñi. muy que ne. képp kuy politicien boo farul ak moom tu es un opposant dans l'opposition.
mu gëmloo leen ne tamit képp kuy activiste boo ko défendrul tu n'es dans rien est-ce que loolu tamit amul loo xamante ne négatif na dina ko def ci les activistes. waaw léegi yow Cheikh Ahmed. da ngaa dégg fu Sonko wootee lu mel noonu naan ku àndul ak man rek àndoo ko baax. si bien sûr kañ la loolu. parce que tey les serviteurs. je peux vous donner un exemple. yaa ngi comprendre. waaw Abdourahmane Diouf. tel était le cas. mooy bi muy wax ne y a des opposants de l'opposition. loolu am na ñu ko moomoon. waaw moo tax ma indi la argument bi. waaw xam nga Ousmane Sonko. il est quelqu'un bi nga xamante ni. nattu moo ko dal. ah bon. nattu mooy. bëgg réewam nattu la. parce que Sénégal fii rek laa gis. boo dëggoo rek nga doon noonu nit ñi. Sénégal boo dëggoo rek noonu ñëpp nga. moo xam xoolal ba da ngay xool ba ci sa koñ ku ñuy naan paa bi dafa dëggu paa bi dafa def nii. kenn du dugg këram kenn du fréquenté këram. parce que Ousmane Sonko li muy def en fait man dama ko yërëm lu tax ma yërëm ko Cheikh Ahmed. Ousmane Sonko am na jabar am na doom am na pap am na ndey am na nijaay am na ay bàjjen. n'est-ce pas. surtout. mais Ousmane Sonko lu nekk lañ koy yekk te ñi ngi teg fii ay ministres yi nga xamante ne lan moo leen ko may. poste yooyu. saaga Ousmane Sonko. dama lay commencer ci Yankoba Diattara fii la def conférence de presse. nee na Ousmane Sonko dañ ko war a def nii comme moom mënul téye boppam nii lañ ko war a def. keneen ak keneen maanaam ñoom il faut nga saaga Ousmane Sonko sax pour ñu kontaan. waaw mais Papis xam nga tey boo xoolee débat bi bu ñu xoolee sax daa mel ni yow yaa taxawaayu journaliste bi xam nga lu tax parce que yow yaa orienté débat bi ci Ousmane Sonko man maa ngi doon wax ci activiste. xool naa ba nga dugg ci kaw Ousmane Sonko muy yow je défie quiconque muy yow. je peux témoigner. muy Guèye Dieng. je peux témoigner. muy l'autre là sama gaan boobu nekk France Kandé Jules Kandé. je peux témoigner yéen ñëpp. dama xool da ngeen di dugg ci benn piège maanaam tey lii tax ma ne dañ leen di xoolee bëtu koo xam ne sont des opposants à la place d'être activiste mooy que ne xoolal instant yi ñu ngi wax ci Ousmane Sonko te thème bi sax duggagul foofu. mais dam lay laaj dam la ne est-ce que jotul tey ngeen am benn neutralité boo xamante ne que Ousmane Sonko muy subir des pénalités ou pas. ngeen bañ a maanaam ngeen taxawaay boo xamante ne bés boo leen waxee rek kenn du parce que seen mission dafa am njëriñ ci réew mi aussi. waaw suñu mission dafa am njëriñ Cheikh. nga baal ma génn ñu si. cadre sax ba léegi ci lu ñu nekk. ok xam nga bu ñuy taxawu Ousmane Sonko. fii taxawu nañ fi ku ne. y compris en 2012 Macky Sall. ok 2012 Macky Sall. mais amul luñ ko taxawal. da doon ànd ak mbooloo di drainer foule di dem fu ko neex. ñëpp topp ko. parce que parcours am aussi. boo ko xoolee bu muy nekk ci nguur jamono jooju. permettre na Sénégalais yëpp bëgg ko am yaakaar ci moom. ok kon nag tey bu tollee fii. dañu neutre. mu def ko Karim Wade. ñu neutre. mu def ko Khalifa Ababacar Sall. bu ñu neutre léegi kan mooy politicien ak kan mooy dem jànkonteel ak Macky Sall quoi. est-ce que def na ko Pape Djibril Fall te Pape Djibril Fall il est opposant. non si parce que je vois à tout moment les arguments là dañuy naan def na ko diw mais est-ce que y a des hommes dans l'opposition yoo xam ne ils n'ont pas subi ça. man Pape Djibril Fall. ma ko respecté. ah bon. parce que. loo ko mënti waxal. am na xel yàlla may na ko xam-xam. waaye nag xam nga xel lan moo koy encadrer. fit bu dëgër. amul fit quoi. xaw ma de mais fit bu dëgër. ah non yow da ngay wax rek. parce que nit. responsabilité da nga koy jël ci lépp. mais toog def conférence de presse. wax jooy. waay kooku gi jëlee fi Macky Sall de. les bons hommes ne pleurent pas quoi nga bëgg a wax. non un leader ne pleure pas. gis nga jooy. ci góor wéet la. wéet. waaw. fii ñëppay jooy. parce que nit mën na la yërëm sax ba xolam mu fees. mu dugg ci biir. ok bàyyi ma ñëw ñu dugg ci biir kii bi dama bëgg 2 questions avant ñuy dem. le fait nga doon activiste. ana lan la def ci yow ci lu baax ak ci lu bon. waaw ñaar maanaam dama bëgg rek nga raay foofu rek ñu dem dugg ci débat bi. waaw diitu lu activiste def ci man comme positivité. waaw maanaam mooy man ci sama bopp. maa ngi yaat sama bopp ci lépp. Cheikh Ahmed man sañu ma naan café. sandi kaas bi ci mbedd bi. ah bon déedéet.
dama koy téye ba gis poubelle def ko ci. mais est-ce que am nañu ko sañ tamit ci dëkk bi. non je demande seulement. mais Ndakaaru parfois damay yaakaar ni ngelaw mbëbës bi moo naaw sax. ñëw tasaaroo waaw loolu laa yaakaar. mais est-ce que nekk loolu est-ce que le fait nga doon activiste moo ko def si yow. yow en état si bas âge est-ce que da nga ko doon def tamit. waaw xam nga ci bas âge. comme ni ma la waxee rek man ci bas âge 2009 laa commencé di dégg di xool activiste yi ni ñuy def. ok. yaa may dégg. macha allah. kon nag. su ma demee ba toll ci benn moment. may xalaatal sama bopp. di xalaat ëllëg. parce que nit tey rek nga xam. ok ëllëg yàllaa ko moom. waaw léegi loolu ci lu baax la léegi ci loo xam ne gëm nga ne ça c'est pas bon. waaw mooy daf maa yokk noonu. daf la yokk noonu. waaw kon baaxul kon ci li nga nekk baaxul. su dama naan daf maa yokk noonu. parce que tey am naa ay mbokk ak ay xarit yi nga xam ni. Macky la ñu àndal. léegi ñoom dañuy jàpp ni man. su ma publier benn affaire sax da ngay gis ko la woo. non booy yow moom booy gëmoo dara yow bëggoo dara. non est-ce que yow mën nga wax ne yow tu n'es pas de l'opposition. parce que tamit xam nga les choses c'est les faits quoi ñun faits la ñuy argumenter quoi. man opposition boo demee boo ne activiste. li mu def ci yow mooy dafa yokk si yow ay noonu ci côté Macky tamit. loolu je ne peux pas comprendre parce que opposition bi sax. opposition bi sax. dama leen di opposer bu ñu deful luy. non je ne vois pas ça. waaw xam nga léegi day tax sax ñu dugg. ci beneen kii maanaam nee nga doo opposer opposition bi mais. dañuy dugg ci sa page léegi lii da nga koy lire nga bañ a génn bul génn sama portable nag. da ngay lire lii après man ma poser la question nga delloo ma sama portable lii yow yaa ko bindoon sa page. waaw maa ko bindoon sama page. est-ce que mën nga ko lire nit ñi dégg ko. waaw dama ne loxo bii di as ndox. ci inondation yi. waratul taxaw meeting. di tàccu n'importe quel maire. ok léegi wax ji waxu gaarwaale la wala waxu activiste la wala wax boo xamante ne da nga subir la chose. waaw dama ko subir Cheikh. parce que j'ai des témoins yi nga xamante ni. bi ñu toll woon ci inondation yi métti yooyu ba ñu defoon ay tente Kër Massar. dañu demoon. ok fekkee jàppale leen. Cheikh. ñun xam nañu luy méttit. Cheikh nga yeewu. bàyyi tëdd doom tëdd ñoom ñëpp ñu bokk fu ñu tëdd. génn seen kër nga ñëw tàntal leen kan moo bëgg loolu. ok après ñooñu te li ma gën a métti. maanaam ñii gën a néew doole. ñoom ngay gis soirée Wally Seck. ñoom ngay gis bu ñoom la ñuy jox 5000 ñu dem di tàccu ba dee moo xam ak ku ko mënti def. mais Cheikh. nit yaa ngi dund lu métti côté boobu man dafa ma métti. ok moo waraloon texte bi quoi. oui moo waraloon. ok léegi noo gisee koor gi ak ban coppite ak ban nouveauté nga gis ci koor gi loo xamante ne daanu loon am auparavant te gis nga ko ci kooru ren ñu ngi door a dugg ci émission bi nag. baat ki démb maa ngi waxtaan ak sama benn xarit bu maa ngi koy nuyu de passage. Jóoba Juba. dama doon xam man damay am tendance di suivre plateau bi damay jàll rek. su ma xoolee plateau bi 5 minutes ma jàll. ok mais Cheikh. mais man maa seetlu ne. animateurs yi journalistes yi même ñoom ñooy invité ñooy waxtaanee diine. ñooy waxtaanee politique. di waxtaanee aada ñooy waxtaanee aada ñooy waxtaanee sabar bi. économie bi lépp waaw. ñooy waxtaanee xam-xam gi. ñooy waxtaanee caaxaan gi. affaire boobu man dama toog keroog ma woo sama copain ma ne ko mais yow Jóoba Jóoba lii lan la def ci nit quoi mu ne ma man mii sax loolu laa doon xalaat nii léegi. parce que yaa koy gis da nga koy dégg ci émission vers 13h. muy ay waay def lu ko neex. la nuit mu ñëw ñu tegal ko oustaz. mu ne moom mooy laajtewaat oustaz boobu. plateau yi il faut ñu defaraat ko aussi. ok maanaam ça veut dire plateau yi ni ñu demee ci koor gi maanaam coppite bi daal du wala déroulement bi du loo xamante ne rafetlu nga ko daal. mukk. ah bon jamais. ok mu am solo bu baax a baax a baax léegi la faute c'est au présentateur wala la faute c'est aux invités ki ñuy invité moo war a xam boppam ne comme sama xam-xam yeggul ci liñ may ooyee bàyyi ma toog sama kër wala présentateur moo ne comme jàngi naa ba ñëw au lieu que ñuy invité diw te ci koor la bàyyi ma yem ci diw wax diw. mais man loolu manager bi laa ko jàppee. ban manager. ki nga xamante ne comme mais manager xaalis tamit mooy directeur programme bi. xam nga tey Cheikh. boo yoree télé. wala nga yor groupe de presse. dafa laaj ñu mel ni sa zaar gi ñi nga xamante ne dafa am ci li nga xamante ne. nekk nañ ci gëm ko jàng ko. parce que man bi ma lay xam naa ne jàng nga leneen ak leneen. xam naa la nañu waxante dëgg léegi dañuy waxante dëgg tey. du ma tudd benn chaîne télé. da ngay gis télé bii nii bii.
lu neex diw rek lay def. ok soumission aveuglette. te loolu Cheikh Ahmad. ñun dépassé nañ ko. Cheikh jeunesse bi léegi ñëpp xoolal ku si jàngul sax. mi ngi dugg TikTok di déglu benn nit buy wax dëgg. kon nag nguur gi nag dafa war a bàyyi xel lu bari. c'est-à-dire la responsabilité est au chef de rédaction ou chef de disque yi nga xamante ñoom moomee télévision yi. xam nga. ñii moom télé. pour man amuñu wàll ci télé. léegi la responsabilité c'est à qui. mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ ci teg chef rédacteur yi. ñuy dérouler émission bi. ok mu daal di am solo bu baax léegi comme dañoo nekk ci koor. est-ce que gisoo ne dañoo comprendre ne bu ñu doon teg diine kese télé boo xam ne kenn du ko seetaan lay doon moo tax ñuy def benn mixing yoo xamante ne pour cumuler le divertissement ak li nga xamante mooy didactique yu kenn xamul est-ce que du loolu la parce que bu ñu yemoon ci politique kese ci diine kese di ko wane sénégalais. mooy loolu looloo ñu àndil coono bi ñu nekkee. ah bon. xam nga tey été bu jotee. bu ñuy wonee ay plage télé yi. man du ma ko méttitlu. parce que vacances la booy dañuy jàng 9 mois seen xam-xam sonn. mais tey bu ñu ñëwee Ramadan yàggul 1 mois la. waruñu ci waxtaanee lu dul yàlla ak li nga xamante ne njariñ la ci nit. maanaam am na nit ñi nga xam ni jàng nañu nii mais pour ñu am comportement jullit wala comportement citoyen sax. problème la. ok surtout dañuy ñàkk teggin. duñu mën a wax. fu nekk la ñuy tufli. lu leen neex wax lu leen neex def. te dañuy jàng boo xoolal loo leen laaj ci diine. ñu wax la dañ la koy wax. mais amuñu comportement bi nga xamante ni. jullit moom la citoyen aussi. waay ok parce que non attends dama lay wax benn affaire. un bon musulman c'est un bon citoyen. un bon musulman c'est un bon citoyen. musulman bu amul kayit nag citoyen la. man dama ne un bon musulman c'est un bon citoyen. ok parce que même pour nga doon un bon citoyen. comportement la ba pare. parce que kayit yooyu yëpp. day ñëw kii rek da ngay remplir loolu yëpp ba pare. ok un bon citoyen. boo ko laajtee carte d'identité daf ko war a génnee jox la. ok léegi lan mooy solution ci bavard bi maanaam bavarie. j'espère noonu laa ko mën a waaye quoi. loo xamante ne maanaam médiocrité bi ñu gis si muy si koor gi si côté plateau yi bref. waaw li may wax rek solution bi mooy. koor la ñu wax. koor yàlla daf ñoo yërëm. fu mu nekk nii. lépp li nga xamante ni fitna la. dañ ko war a tegee de côté. ok bu ñu nekkee ci plateau yi. dañuy invité ñi nga xamante ne. dañ ñuy njariñ du ñu wax xam-xam di ñu fàttali ñun lu ñu doon. ok parce que man damaa jàpp ne bu Sénégal demee ba toll fii ñuy compter ay mots ci ay manifestations ak leneen. fàttee lu ñu doon la moo xam côté nguur ak keneen ak keneen. mais fàttee lu ñu doon la. ok léegi ci côté série yi les séries vont dans le bon sens ou dans le mauvais sens ni nga ko gisee série yi ñuy teg ci maanaam bu ñu nee allahumma laka sumtu. xam nga série Sénégal yi moom. man li may wax rek dama xamul ñan ñooy bind parfois série yi parce que. da ngay gis ni ñoom philosophie bi ñuy def ci série bi. day baax de. mais ñi koy def caaxaan lañ ciy gën a boole. maanaam tey da nga doon jël comeback mu ñuq bu ñuy doog a commencé. seen série boobu maa ngi koy fàttale ko. amoon na benn oustaz bi fa newoon bu ma ñuqu comeback demee leer la def yenn affaires yi. après ñu ñëw fin bi daal dinañ la tegal benn affaire bi nga xamante ne. dina la woon ni. lii ça enseigne quelque chose ci sa diine. c'était bon daal c'était bon. mais maintenant fecc ay am na ñaari jabar am na ñetti jabar ni jaay yow dépense bi loolu rek. ok léegi est-ce que ñoom nekkuñu ci seen rôle parce que castigar ridando mores comme maanaam corriger les mœurs en faisant rire maanaam def daal lu nduroo ñàkk fay demee plein d'enseignement est-ce que nekkul loolu parce que dañuy gis ñoo xamante ne dañuy ci seen fi série dañuy dem ba ci biir di julli yàq julli bi. wala ñu dem or ba ci biir dagg koor gi. loolu yow pour yow ban entendement nga ci am. waaw loolu laa la xam nga ñoom. dama la ne concept boo xoolee concept série. day am solo. mais maanaam ci pratique bi. à chaque fois pour man day am tuuti lacune parce que. ñi koy def. manque de professionnalisme la wala da ciy feeñ. da ciy feeñ parce que lu tax. tey boo nekkee en États-Unis aux États-Unis du moins. aux États-Unis ok. nga nekk ci nga bëgg a nekk acteur. ok da nga koy jàng. ok du da ngay taxaw wakaam. fecc ba heure bu la neex ñu gis dañu ne waa ji ni mu bëree bayre et puis suñu série d'ailleurs loolu la. ku la ëpp bayre ci ay comédie ay tëgg sabar ay caaxaan del xool ñoom la ñuy jëlaat ñoom ñooy nekkaat suñuy acteurs. ok
am na solo ba tey mbokku téléspectateurs yi on est dans votre émission les échos du moment dalal fii koo xamante ne c'est un activiste waaw vraiment di wax xalaatam ci réew mi ba tey ñu ngi ci biir émission bi ñu bëgg a xam comme ñu ba tey ci biir weeru koor gi naka nga gisee rivalité yi nga xamante ne c'est entre les oustaz et consorts rivalité yi télé bu ne dafa am teg benn oustaz am léegi koor bu ñëwee da ngay dégg diw mooy sama oustaz parce que li muy wax yow la arrangé. waaw loolu. xam nga diine moom. dafa sasoo diine islam dafa sasoo ci critique. moo tax ñu amoon ay imam Safio imam Malik ku nekk ni nekk waaw ku nekk ci yoonam. mais nag kulul xàq walal kaana mu ran dëgg. su ma la laajte woon tey lan mooy dëgg dëgg mooy yàlla. waaw moom moo la ne waxal dëgg man ma kontaan boo feneen nga yëngalal ma aras. rawatina yow nga dem jàng xam nga yenn saa nag nga jàng ba pare sama zaar gi nga ñëw liir li nga liir xamoo ci dara léegi nga ñëw interpréter ko nu ma neex yow mën nga liir rek. mais munoo ko amoo màcc xel bi nga xamante da lay permettre. waaw xikma bi tax nga toj affaire bi nga toj ko. ok mu am solo bu baax dans ce cas yow est-ce que bàyyi nga tendance bi nga xamante ne chaque koor day am rawatina koor gi nga xamante ne. foo wax léegi Ahmed Khalifa Niass wala nga wax Cheikh Ahmed Cissé dañoo bokk ci tendance boo xamante ne ñu ngi bouleverser le Sénégal à travers leur pensée très rare est-ce que ñoom les mêmes perceptions philosophiques coraniques bi ñu am est-ce que yow da nga gëm ñoom li ñuy doxalee ci diine. bouleverser wuñu kenn. ah bon seen bopp la ñuy nax rek. ah bon gis nga boo nekkee ci biir kër. say doom di la tàccu nga fecc. boo leen fekkee ci biti ñu leen di tàccu ñuy fecc bul mer. ah bon non jamais. parce que kuy njariñoo xelam. li ñuy wax xellu. maanaam boo waxee li nga xam ne ci xel la bokk. nit ñi xam nañ ko. gis nga xel gis nga wax. xol moo koy nangu. wax bu dëggoo rek xol nangu ko dañuy naan dëgg dafa métti dëgg méttiwul. nangu moo métti. parce que ñun ñàkk nangul yàlla sax. yàlla gi mu doon. moo ñu yóbbee problème yi ñu toll nii tey. ok léegi si say wax maanaam da nga jàpp ne amuñu luñ maanaam bouleversé wuñ ko rek duñ ko waxee quoi mais tey boo demee ba Sénégalais la plupart boo demee ci ustaas yi nga xamante ne ñoom la ñuy wax ne maanaam ñoo téye maanaam mbir mi buzz bi parce que téye buzz ak téye dëgg du benn maanaam nouveauté et vérité ne sont pas du tout même. mun nañ jàpp ne ay nouveauté lañ aux yeux des Sénégalais mais dans ce cas boo demee tey bu Ahmed Khalifa wax ne ci biir koor gi mu ne nit mun nga dogee sa jabar maanaam dem ba dog jot nga tëdd ak sa jabar. waaw benn affaire man li ma jaaxal. paa boobu moom chaque année bu ñu ko invité. il fait du buzz quoi. waxu jabar. waxu sëy maanaam moom invitation moom. à chaque fois ci yooyu lay nekk quoi ci ay affaire de jabar dogee jabar nii maa ngi koy déglu benn temps yi la muy naan xaw ma kii waay 32 ans la amoon gumba la xaw ma lan kooku naka la mu ne mais gis nga xam-xam. du koy gis. nit dina ami gët. di dox du gis gàtt. ok gumba bi ñëw romb ci trottoir bi dox dem yoonam. dëgg la. ñoom nag du ma bañ Ahmed Khalifa Niass am na xam-xam yàlla may na ko. mais lan moo ko manqué. man pour man yàlla moo ko manqué jox boppam yàlla ba mu jeex tàkk. ñuy wax teggin nag encore attends nga ñoom que ne dafa ñàkk teggin. non man li muy wax dama ko nangul ba siy dugal ñàkk teggin. ok Cheikh Ahmed Cissé moom ci ay waxam au lieu que mu wax si affaire sexualité surtout ci période de koor nga xam ne lépp lu dul teggin warut a génn en période de Ramadan wala sax en tant que d'une manière générale warul génn. tey bu fekkee awra jigéen mu tudd ko carrément nii ci koor wala awra ko góor loolu en tant que jeune activiste xanaa yow yëgoo loolu xanaa du amoo maanaam postulat bu mun a xeex loolu parce que activiste nga. xam nga Cheikh Ahmed. nguur bu bon rek a ñu jàpp. ah bon. yeah parce que. boo nekkee réew yu baax. booy waxtaanee mbir day fekk nga xam ca dara. ok. soit da ngay doon docteur wala nga doon lii wala lii sa xel da ciy màcc. ok bu am solo. mais boo toogee rek heure bu la neexee nga ñëw wax ci sexe lan la xam ci sexe moom nag xam li mu xam ci lu muy dund ak ay jabaram rek. ah nee na ñu jox ko sexologie quoi c'est pas da la waaw xam nga nit. ñun fu ñu toll tey. bëgg xaalis moo ñu sonal. ok. gis nga Cheikh dinaa la jox benn briefing bu gàtt.
est-ce que xam nga ñàkk dafa métti. ñàkk. dafa métti gis nga ñun ñu nga xam dañu ñàkk dañ koy xam dañ koy dund. parfois nga dox 100 francs te la loolu lan moo la ciy génnee. mooy li ma lay wax nangul yàlla yàllam. yenn saa yi xaalis bettee la fi nga xamante ne liggéeyoo ko te xamoon lu la ko jox. dëgg la. li ngay gis jamono ji yëpp ci plateau yi ñii di wax ñii di def. nii caaxaan boobu yëpp. solution bi mooy. ku nekk dem uti li ngay def ñi leen di seetaan sax amuñu lu ñuy def. ok waaw solo léegi ban parallélisme nga ñuy defar entre les anciens marabouts maanaam suñu maam yu njëkk yi li ñu doon defee maraboutage ak seen comportement amul ngàññe diw moo xam man xaw ma. parce que loolu ba tey mooy moom la ñuy gis ci koor gi actuellement da ngay gis ñaari imaam yuy guerre di sàndante ay kàddu xamul dara ki imaam bu njëkk bu tey ban tiire nga siy def. jikoy ceddo bu dëmb. moo ma gënal jikoy jullit bu tey. ok parce que ceddo bu dee julliwul. bu la waxee dama lay rey bu la waxee lii la. ceddo dafa doon respecté magam. ceddo du tilimal xam-xamu jàmbur. ceddo xam nga ñoom. dañu amoon benn ngëm bi ne ci moom. suñu ancien marabout yëpp koo ci xool am na tuuti jikoy ceddo. bu la waxee du dañ. lu mu gëm la gëm. bu la nee yàlla laa gëm. andil ay miracle ba suba yàlla la gëm yoonam new ci. ok mu am solo ba tey ci wàllum koor gi dafa am 2 ans successifs yoo xamante ne les chrétiens et les musulmans leur carême maanaam coïncide quoi par hasard loolu ban jàngat nga ci am. waaw lii mooy wane ni rek. ba léegi ay mbokk lañ. parce que ñu bokk ci réew mi. d'accord xuloo ñu xeexuñu. li ma ci mën a wax daal mooy. bu fi yërmande wàccul ci at yi ñuy demoon. yërmande moom yaakaar naa ne dootu fi gaaw a wàccati. ok macha allah ci yërmande boobu la ñuy dugg ci benn affaire boo xam ne xewoon na je sais pas yaa ngi koy dégg kaaw Marème Sy du koo xamante ne ab doomu maanaam jurit la mais ñu ne na ma yàlla bàyyi mais ay protestant dañ ko jël beddi ko jël ko ci ay maanaam waajuram dem dugal ko ci ay églises yoo xamante ne vraiment di ko jox des liquides yoo xamante ne day tax mu tàqali ko xelam pour bëgg ko ne jógeel ci diine ñëw ci lii bu fekkee dégg nga ko. ban est-ce que témoignage bu Marème Sy loo gëm la wala da nga foog ne c'est des choses qui sont inventées. waaw dégg naa ko ci sama baay. Imam Matar Gueye. Jamra suivre naa ko aussi lu bari mu ciy wax. wante man damaa jàpp ni comme dugguma ba ci biir. mënuma ci wax mais mën naa wax en parabole. maanaam Cheikh. na suñuy waajur yi jëlaat seen responsabilité. jàppale seeni doom. ok man loolu rek laa mën a wax Cheikh. xale yi ibaadu lañ ci kër. doon band ci mbedd bi. ah bon. xale koo ci fekk ci këram ba mu la nuyu bu neex. salaamaaleykum. ok yow li nga dégg Mame Matar bu Jamra wax am nga ci conviction totale selon rassuré na la que si ay paroles am moom. waaw man. Imam Matar lépp lu mu wax rassuré na ma. ah bon waaw xamul tax ma may rassuré. parce que yàgg naa waxtaan ak moom di dialoguer affaire yooyu noonu. mais musuma wax. lenn li nga xam ne man njariñu ma man. ok ba ci saaga internet. moom moo ma koy tere. bu fi saaga del xool li ngay def del def nii def ne. kon kooku. ku bëgg a jàmm la. ok léegi bi mu defee sortie banaliser toute sorte de fait maanaam jëm ci Marème Sy. dañoo gis le pasteur Félix Ndiaye daal di génn wax am ay kàddu yu mu jox Mame Matar loolu lan moo mun a doon loo xamante ne moo doon conséquence ci entre jullit wax catholique bi jóge fële wax loolu lan mooy danger bi ci suñ société actuellement. bon man jàppee ma ko problème mu jullit. ak catholique. loo ko jàppee. dama ko jàpp problème mu. benn nit. benn doomu jàmbur. ñun mu nekk ci benn mbir. keneen xam nga diine. diine dafa nangul ay affaire de yenn affaire ay xar fa xuuf ak yeneen affaires yi. ok donc doonatul problème mu diine. problème mu ay nit la. nañuy bay di jël benn affaire rek. ñu koy yóbbu ci ay catholique musulman tijaan laayeen non. deewul foofu de. parfois il faut ñuy juger entre nit ak nit. parce que Imam Matar lu dul diine. yàgg na cee wax. Félix. bon man Félix miinu ma. Félix pasteur la j'espère moom tamit lu dul diine chrétien maanaam taxu koo jóg. waaw xam nga loolu laa la nekk di wax. xam nga
man j'ai des copains catholiques dañuy jàppante est-ce que catholique ak musulman la non entre nit ak nit la man gis naa diw deful naka su dul noonu moo xam xeet bu mu bokk xam lu mais li nga xamante ni nit a ko war a def bu ko defee la ma lay wax dañuy ànd ak moom li nga xamante ni nit waru koo def bu ko defee dañ lay xalab ok pour nga gën a dégg question bi Mame Matar ci ay waxam buy wax day naan église le mot boo xoolee sans lexical de ces paroles on trouve là-bas église Félix buy wax da ngay dégg mu ne la mosquée ak kii lan moo mën a doon conséquences yooyu nga xamante ne bu ñuy wax ci seen kàddu nga siy dégg église ak kii ban est-ce que mënut a yóbbu dëkk bi ci guuta tamit. bon bu fekkee ni kaaw xale bi la. ñu ñëw ba ci ay église ba ci leneen ak leneen. ok pour man benn moment. ñoom ñi sax dañuy tooñ bu dee Mame Matar. na jël responsabilité am. ok wax en tant que moom défendeur parce que moom yàgg na défendre. bu fekkee ni pasteur bi. ok aussi jullit ñi yëpp. ok am na ñi nga xam ne jullit yi nga xamante ne lijjantiwuñu yooyu sax. kon bul ne jullit quoi man pour man. warul doon affaire de église. warul doon affaire de entre deux personnes seulement la ñu nañ ko lijjanti entre personnes. ok waaw léegi le dialogue islamo-chrétien sénégalais est-il debout rampant ou assis yow ni nga ko gisee. non man pour man tey la gën a dëgër. ah bon ak li xew yëpp. xamul dama la tey la gën a dëgër. gis nga nee naa la parfois média yi dañ ñuy nax gis nga bu ñu. média bi de. waaw non su ma la nee parfois média yi dañ ñuy nax xamul dama la ñuy nax. ok dañ ñuy tàmmal di gis ay problème maanaam yow da ngay wax lu bon ci xeet bi la ñu génnee ko. mais lu baax li duñ ko génnee. mais jusque là ñu ngi ci seen mission j'espère. non mais macha allah. ok dañ dugg ci politique boo déggee politique surtout ma politique Sénégal boo gëmee say bët dégg politique fierté nga si am wala déception. bu Sénégal. waaw. non gas ñu suul ma sax ko gën ma koy dégg. ah bon. yeah politique u Sénégal. yeah politique Sénégal. ok mu daal di am solo bu baax a baax ba tey dañuy dem ci li nga xamante ne mooy ci wàllum politique maanaam dañuy dem vers un recours maanaam cour d'appel boo xamante ne maanaam conflit politique la woon entre le leader Ousmane Sonko et Mame Mbaye Niang ministre des loisirs ñu defaat benn appel boo xamante ne le 17 la war a am lan moo si sa premier coup d'avis. man nag wax dëgg neex yàlla. damaa jaaxle quoi ci procès bi parce que li ma jaaxal mooy. jour bu ñu àttee. nanguwuma nu ñu àttee. ok mais damaa déggoon jour boobu noonu. avocat Mame Mbaye Niang génn. ok wax ni. ci nasaraan. moom na kontaan na parce que seetal nañu deru Mame Mbaye Niang. ni yax nii te yàquñu taxawaayu Ousmane Sonko ci politique. d'apaisement waaw moom kontaan na ci Mame Mbaye Niang ci boppam. binda wax ni. mi ngi rafetlu te kontaan na ci décision bu justice jël seetal na deram. ok mu ñëw 24 heures après. mu ne am na deuxième mi-temps. mais il est légitime dans ça. waaw. il est légitime dans ça parce que lu tax mu légitime. parce que si nguur la bokk rek. pourquoi chaque jour da ngay jël maanaam bu nguur amee dëgg ci say wax dañ si gis ne li leen may prérogative wala priorité boobu dañ bokk si nguur. est-ce que c'est réellement ça. léegi mën nga ma may foofu. est-ce que monde international bi ñuy seetaan CEDEAO di seetaan Union africaine Union européenne di ñu seetaan ak ñi nga xamante Sénégal fi la toll ci wàllum diplomatie ci àdduna bi est-ce que benn tête Mame Mbaye Niang am na sañ-sañu jël maanaam injustice teg ko ci koo xamante ne maanaam dafa nekk ci kujum politique. mën nga ma may tuuti rek ma développer foofu xam nga Mame Mbaye Niang. balaa muy porte plainte Ousmane Sonko xam nga lu mu waroon def. nguur gi dafa waroon leeral suñuy 29 milliards fan la dugg man sama problème du Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang de. man gis nga gars yi bu ñuy wax ba 29 kii Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. li ma gën a ñor suñuy 29 milliards parce que chef dëgg bi daa métti. Mame Mbaye Niang mel ñu leeralal ñun suñuy 29 milliards moom honneur am mi ngi doon gën a yomb. ci 29 milliards yi leer. ok léegi yow nooy gisee ngay laaj Mame Mbaye Niang mu leeral 29 milliards maanaam bu ñu doon xayma kilo la ci moom te li gën a yomb mooy nga indi PV ci Ousmane Sonko pour mu leeral ko moom tamit la ñuy xaar ci moom. Ousmane Sonko. ba léegi yow. nag ban PV lay joxe. dem na. non dafa ne gis na moom déglul moom dafa wax ne maanaam gis na benn rapport boo xam ne IGF il a bien dit ça. léegi ñu ne rapport boobu na ko indi mais il ne trouve pas ça. Cheikh
buñ ne il ne trouve pas ça. non si non il n'a pas donné ça aux juges. waaw d'accord loolu li nga wax ni. nangu naa ko. est-ce que xam nga tey. yow mii nii tey. yow yaa chef plateau bi n'est-ce pas yaa koy organiser di wax. mais tey. kii moom télé bi. du décider nu muy demee. yow selon yow miy organiser. yaa xam personne bi ngay organiser parce que yow yaay suivre nit ki. ne ko man de kii laa bëgg a invité. n'est-ce pas Ousmane Sonko am na droit génn. wax ni gis naa lii mais Ousmane Sonko dafa am ay avocat. waaw mënul ñëw rek ne damay def lii avocat yi dañ koy ne déedéet. saa mbir yi demeewul noonu de. waaw wàllu yoon. dafa am ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey. muy ay avocat am. moom mën na def déclaration. même mu yor ko. avocat mi ne ko nii la ñuy dérouler. te foofu par force noonu lay dérouler. parce que ci circuit boobu avocat moo ciy liggéey. waaw léegi foog nga ne maandute avocat Ousmane Sonko yegg na si nii la ñuy dérouler ba nga nar a fay 200 millions. est-ce que loolu jarati na ko tamit. ku ñu mayul mu plaider. plaider comment parce que jour boobu. ay avocat Ousmane Sonko yi. bu ñu génnee lu ñu wax maanaam ñoom may ñu leen sax. ñu taxawu seen candidat. waaw parce que ni mu demee woon la ñoom dañ fa indi ay certificat médical yu kenn xamul am nañ déroulé la chose te loolu. il n'avait pas maanaam droit à la parole. Cheikh. gis nga wér gu yaramu nit. olof dafay faral di wax ni. waaw lu wér gu yaramu nit waaw loolu. xolli góomu jàmbur. moo yomb mais xolli sa góom. yombul. ok mu am solo léegi yow procès bi ñuy dem d'appel bi le 17. mu lajj si ngay gën a gis wala mu am ci ndam. non Ousmane Sonko mënul lajj si leen. bugul ko waxati di. déedéet xamul tax ma ne la mënul lajj si leen. Mame Mbaye Niang moom ba léegi moom daa jàpp ni. am na ndam laave nañu honneur am. moo tax ma ne la daa nekk ci nguur. nguur nag boo ci nekkee. nga nekk ci nguur gi nga xamante ne. saa yi bu la neexee saaga opposant day saaga kenn du la faale quoi. saa waay ñun Mame Mbaye Niang li muy wax ñun waxuñu ko loolu ay honneur am moom kooku moom la engagé. léegi da nga jàpp ne Sonko moo nekk ci dëgg. da nga may tontu nag Sonko da nga jàpp ne moo nekk ci dëgg. jusqu'à la preuve du contraire. waaw léegi lu tax deful appel. deful appel. loolu laa lay wax xam nga maanaam. léegi lu tax defu ko. waaw li ma la wax. li ci gën a yomb. man du ma avocat Ousmane Sonko. n'est-ce pas. avocat nga de da nga nekkul avocat buy dem tribunal parce que li nga koy waxal fii. dama la am na avocat yu ko mënul lay sax. li ma la wax moom dafa leer dama la ni. Ousmane Sonko. ok dafa am branche bi mu nekk. fu ne tey bu ñuy def nemmeeku tour. Fadilou Keita moo ko géré woon. ok moo koy ne nii la ñuy déroulé nii la ñuy déroulé. fu nekk bu ci tolloo rek. ñi ko war a jiite. ñoo koy jiite Ousmane Sonko projet la porté. ok mais ça ne veut pas dire que moom lu mu neex lay lu ko neex lay def de. lépp lu muy def dafa am circuit bu muy jaar ba yegg si. ok mu am solo bu baax léegi naka nga gisee li nga xamante ne mooy sorti l'autre là seen waa jooju nekk Pastef muy Bassirou Diomaye Faye nee na si procès bi ñuy dem nii maanaam il a utilisé le mot égorger c'est-à-dire lenn rek lañ si bëgg mooy démasquer tuer faire des choses secrètes pour tuer le leader de Pastef est-ce que vous êtes d'avis de ce qu'il a dit. xam nga nit ku nekk. ak ni ngay gisee. peut-être. ci li mu bëgg a wax. maanaam nguur gi fu mu nekk nii. pour Ousmane Sonko bañ a doon candidat. ok bañuñu si dara. man loolu laa ko gisee jàpp xam nga wax nag même yonente bi daf ñuy naan. wax nay taaru. ok wax. même tey bu fekkee ni bëggoo nit ki sax. bul ñëw ne ko bëgguma la parce que ëllëg moo tax. ok yaa ngi dégg. wax dafa war a taaru man loolu laa ko jàppee mais Bassirou Diomaye Faye li mu xam ci Ousmane Sonko. man xamuma ko ci Ousmane Sonko li mu xam ci mbirum Ousmane Sonko. man xamuma ko ci mbirum mais yow li mu wax gëm nga ko. xamee ma ko fenn de. léegi yow procès bi bu doon yow yaay digal pour ni muy dérouler le déroulement du procès Ousmane Sonko day génne avec l'habitude ni mu ko doon defee la mobilisation ou sortir au calme. xam nga Ousmane Sonko. man dama tuuti ci di ko wax lii la war a def wala. moo tax ma ne la bu doon. dama la ne su doon sama sago nga wax. bu doon waaw xam nga man. waaw ci mbirum Ousmane Sonko. aw ma ci sago. xamul tax aw ma ci sago. ok parce que je sais que il est bien entouré. am na magu Pastef. ok am na jigéenu Pastef. ok am na ñu màcc xel ñu nekk ci wetam. ok yaa ngi dégg. ok gëm naa ne it duñ ko dugal ci li nga xamante ne. day yàq wala muy gaañ. est-ce que bu deful mobilisation
du sooxe parce que daa mel ni ci li muy def mobilisation rek la si lay génn maanaam bu fitna amee la yomb am ndam moom. waaw léegi moo laaj la. est-ce que bu état aussi. génnewul force de l'ordre yi dina am ndam. kan bu génnewul. état. léegi da nga jàpp ne jouru procès lii tax force de l'ordre yi génn mooy Ousmane Sonko li muy wuyu ji. waaw. leneen lan la nguur amul bu nguur est-ce que amul l'obligation bu sentir ne maanaam dëkk bi mu ngi en danger mu génnee matuwaayam. ñoom ñoo teg réew mi ci danger. dinaa la wax firnde bu gën a gàtt. ñoom ñoo ne woon première fois bu ñuy jàpp Ousmane Sonko. mooy mars 2021. nee nañu. du jaar route nationale corniche lay jaar. ok ñoo ko wax. ok Ousmane Sonko ne leen man de. mënuma fa jaar parce que dañ ma ne. am na ay nervi yu fa ne. ok ñu bañ ko. ok ñu forcé ko. bañ jël ko yóbbu ko kii ni mu tawaat sax léegi. mu jógee waat encore procès. ne man corniche lay jaar ñëw. ok ñu ne ko léegi non non doo jaarati léegi corniche bi si kaw de. si suuf ngay jaar. ñooñu ñoo jàpp ko génnee ko ci otom par force ñu ne ko fi ngay jaar wóoru te moom waxoon na leen ko en 2021. ok mais Cheikh ban réew lañu nekk aussi. léegi li tax gouvernement yi def loolu est-ce que gëm nga li ñuy wax ne un chef d'État est le plus informé que son peuple maanaam muy président Macky Sall muy keneen li mu am ci information keneen amu ko. dëgg la. li tax muy jël décision yi est-ce que xam nga fan la ko tënk. waaw fu mu ko tënk mooy. Ousmane Sonko bu otoom romboon fii. soo moytuwulee émission bi yàqu de. ma bon waa nit ñi waa. da nga yaakaar ne am na xam nga tey boo fi toogoon ñi ne la kër a ngi làkk duñu toog di égaler émission bi Ousmane Sonko bu romboon fii nii ñu bëri duñu reer tey de saa yi. ñu bëri duñu reer. ok léegi yow avant tout appel bi Thierno Bocoum dafa ne. dañoo bafouer le procédure de l'appel c'est-à-dire bu ñuy def appel ci benn procès au moins dafa war a am 30 jours est-ce que da nga gis ne dañoo bafouer ay droits moom. Thierno Bocoum li mu xam ci droit man xaw ma ko ci droit. dañuy waxante dëgg rek. nit la bi nga xamante ne ànduma moom ci lu bari. mais dama ko naw ci benn affaire. Thierno Bocoum mois de mars bu ñuy jàpp Ousmane Sonko. moom Maïmouna Bousso. te mu newoon fële waay newoon na député sa honorable kii Memba Guirassy. bu émeute di am. yàlla laay waxal ni de. jour boobu mu ngi ñu fekk place de la nation. xale yi di xeexee bu métti. dëkk bi ñëw kook. Thierno Bocoum ak docteur Babacar Diop bu Thiès. nee nañ du ñu dem bay booy. jour boobu dañ leen dóor lacrymogène ba Maïmouna Bousso ak Memba Guirassy man maa leen jël dugal leen. face ci benn kër parce que damañ demoon ba mënatuñu woon xoolee. Thierno Bocoum ne du dellu ginnaaw man maa ko jàpp ne ko saay demal lañ lay gaañ. ok mu am solo léegi wàllum paiement bi ci li nga xamante ne mooy dommages et intérêts est-ce que da nga gis ne Sonko waxuma la nekk ses partisans ou ses accompagnants da nga gis ne Sonko ni nga ko xamee pare na pour fay 200 000. non Sonko bu doon moom la rek gëm nga mu fay ko wante. bu dee pour mu maanaam Sonko fu mu nekk nii. gars yi lépp li nga xamante ne pour mu bokk la. 2024. waaw. jaral na ko waa Pastef xam nga waa Pastef mooy. non je m'adresse pas aux hommes Pastef 2600 je m'adresse à Ousmane Sonko maanaam yow da nga gis ne bu doon moom philosophie am tey da nga jàpp ne bu demee booy at day naan fayu ma dara ou pas. nit du nettali géntu jàmbur. mais léegi géntu Macky Sall sànq da nga ko nettali. mooy lan non si. non Macky Sall moom. li mu def fee la xam nga yow li nga may wax nii. déglu ma déedéet yow li nga may wax nii lu ñëwagul la. ok mais Macky Sall. ok lépp li ma ko waxal. ok Macky Sall gënuma ko. tey gënuma ko ëllëg. xam nga lan laa ko ëppale. gën a yërëm sénégalais yi. vous pensez à ça. si waaw. yow fexeel ñu ba suukar wàññeeku suba bu dee yërëm nga leen. non. mais moom mi nga xam ne il est prêt à faire des décrets tamit. est-ce que kooku gënu la ëpp yërmande. waaw léegi Macky Sall. parce que boo amee yërmande si jaam yi te amoo pouvoir bi tamit. est-ce que c'est pas du tout maanaam ça signifie. pouvoir yàllaa ko yor. Macky Sall moo fi toog génne ay prix ne wàññi nañu lii n'est-ce pas yàggul. xam naa doo leen bàyyi xel détails yooyu affaire bu garaaw laa lay wax. ñu toog xaw ma même pas un mois. ministre du commerce. génn bind ni. am na yenn prix yi nga xamante ne yenn maanaam denrées yi nga xam dañ koy jéebaane ji. mënuñu koo wàññi. te pourtant. ñoom xamoon nañ dañ koy jéebaane ji xamoon nañ ni moomuñu ko
yow boo président toog wàññi. mais quand tout change on change loolu kese la. kan moo changé. dama ne quand tout change on change. waaw maanaam nit da ngay topp si ay circonstances. dëgg la. état bi moom. moom mooy tout change moom mooy def lépp. ok léegi naka nga gisee li nga xamante ne mooy les bracelets bi nga xamante ne mooy concept boobu noo ko gisee ñu tëb ba gis ay bracelets ne Pastef nangam loolu. xam nga li ma ci neex mooy. xam nga waa Pastef. dañu génnee ay bracelets. bracelets yi def effet. waa APR effet positif ou négatif. non effet positif Cheikh. Ousmane Sonko mi ngi liggéey de. voilà naa ñëw ci effet négatif. loolu laa la wax mi ngi liggéey xamal dama ne la mi ngi liggéey. sàccul de waa Pastef sàccuñu. dañu xool lii suñ ko defee dinañ ci am lii. ñu def ko ok léegi est-ce que parce que maa ñëw ci effet négatif bu bracelet yi dañoo gis ne maanaam Ousmane Sonko maanaam est-ce que nekkul ne Mame Mbaye Niang saafara buy jur jàngoro la ci moom parce que bu dul woon procès bi yëpp bracelet la jur parce que fayal 200 000 moo tax ñu ngeen créé ay bracelet est-ce que nekkul ne Mame Mbaye Niang moo def ci yéen esprit entrepreneuriat. Ousmane Sonko entrepreneur la doon depuis mu ñëw. ah bon. Mame Mbaye Niang xam nga li muy def. Mame Mbaye Niang ñun bu wàññiwul si ñun. parce que nit bu la merloo rek am na lu mu wàññi ci yow. ok parce que man nee naa la samay 29 milliards laa soxla waxu Mame Mbaye Niang buñ ma ko wax Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mun ma koo dégg tant que Mame Mbaye Niang waxuñu suñuy 29 milliards fan la dugg. ok mais léegi Pastef entreprise commerciale la de bracelet yi. waaw réew nag boo ko bëggee yor. jàpp nga ko loolu. réew boo ko bëggee yor. da ngay jàngal xale fànn bu ne. maanaam taal boo bëggee mu booy. nu nekk lañ koy xam. kon Mame Mbaye Niang c'est un déclencheur de projet. projet. ban projet la déclenché. moo déclenché kii parce que fay ma 200 millions moo tax ngeen initier les bracelets aussi. yow dinaa la wax benn mbir nga xam ko. ok Ousmane Sonko am na lu muy soxla. te ndawal Pastef duñ si rey seen bopp. boo ko gisee wax ma. 200 millions yi ngay dégg nii. Ousmane Sonko bu tëddoon nelaw. benn nit génnee ko jox ko. ah bon waaw. ok am na solo léegi yow est-ce que bracelet yi nga xamante ne am na ñoo xam ne dañuy xëy duñ ndogu. ñu gis ñuy def ay dons ci koor gi. amoo leen lu leen di def maanaam ci côté Pastef. ñu doon xaar ñu ne Ousmane Sonko de ñu ngi organiser ndogu. ci ay coalition wala partem ñuy jaay ay bracelet. amul tuuti maanaam si on peut dire amalgame dans ce cas. non amul ci réew mi fu mu toll xam nga ñu ni si ndogu la ñuy concurrence quoi. xam nga lu ma gën a neex Sénégal ndog bi nga wax noonu la ñuy concurrence. ku ñemewul xiif. mënul muñ métit. damay dellu si tuuti rek ma ne la ku ñemewul xiif. ok mënul ma Cheikh. man démb reeruma. ah bon xëdduma. ndog laa gëñoon a lekk ba tey ndog laa lekkaat. lu waral loolu. tam Cheikh damay toog. DF la wala ñàkk am wala Sénégal ou pas. non maanaam damaa chargé woon jàpp. jotu toog lekk aw ma ko woon. ok mais loolu Macky am na lu mu si def ou pas. Macky waaw ci sama ñàkk lekk. waaw si sa ñàkk lekk. Macky xam nga lu mu def ci man. ma yeewu di am méttitu Macky mooy président wu Sénégal. ah bon waaw. léegi avant ñuy dugg si actualité internationale dama bëgg nga defal ñu benn briefing ci li la daloon nga xamante ne da nga ko jëlee si maanaam mun nañu waaye activité Ousmane Sonko la woon ba nga amee si blessure. waaw diree que sax amoon nga si fracture. waaw xam nga man dama nekk nit bi nga xamante même su may dem manifestation. du ma yóbbu briquet du ma yóbbu almet du ma yóbbu dara parce que Cheikh Ahmed. man xam naa ni violence fi mu ma fekk fa la may bàyyi parce que man si mbedd bi laa màggee. ndutu mbedd laa. daw may dara fitna. mais Ousmane Sonko. gars yi dañuy yàq ay waxam te neexuma bi muy woote dafa ne. sol leen ba baax. ñu tasee tribunal xaw ma ndax dégg ngeen ko. mu dem tribunal ñun man ma solu ba baax. dem tribunal muy na ñi ànd ak moom di ko gunge. gars yi di dóor lacrymogène suñu kaw. problème bi takk soo ñii nii gars yi ñëw fekk bu ñuy koy génnee ci otoom. man bi ñuy ñëwee mu jaar ci tunnel bi. man damaa wàcc maa yoon ci kaw oto. wàcc dox booy dugg ci tunnel bi. gis tunnel bi lëndëm te tunnel bi day leer lamp yi day tàkk. ah bon waaw tunnel bi lamp yi day tàkk. effectivement.
tunnel bi lëndëm ñuul ko ma dox tuuti gis kii nu mu tuwaat sax ma gis ay nit fees ci biir tunnel bi ay oto yu kenn xamul ma génn ma ñëw moom mi ngi may dégg ma ñëw ma ne ko moom mu ne ma ne ko si biir tunnel bi wóorul de mu ne ma lan la ma ne ko maa ngi fay gis ay oto ak ay kii peut-être force de l'ordre yi lañ mais egguma pour xam ñaan la ma ne ko mais gëw ma ni luñ suñu jiglaay la ñu ne kon gars yi ne waaw ok d'accord ñeneen tamit ñëw def même chose xool. yow bal banaa lañ la tiré wala. non man bi ñuy récupérer juste Ousmane Sonko. parce que oto yi yëpp dañ taxawoon. léegi bi ñuy récupérer Ousmane Sonko. gars yi récupérer ko rek dugal ci seen fourgon blindé bi. muy dem. léegi bi muy dem noonu. gars yi dañ ko dugal rek gars yi taal oto bi accéléré. léegi man ma daw si di wax chauffeur bi. gaawal. toppal oto bi parce que pour ñu xam fu muy jëm parce que xamuñu woon fu muy jëm. rek ci la oto GIGN bi tamit doon ñëw di contourner. ñëw dal suñu kaw. lan moo si sa responsabilité bu mag yi dinaañ bu ku ne na toog këram yow nga génne bu loolu dal la si est-ce que bi nga tëddee wax nga ne di jaru ko. non. rëccu si benn yoon. aw ma est-ce que bu beneen yoon tamit loolu dina la dal. Cheikh. ma wax la benn affaire. man sama réew. yàlla xooluma judduloo ma Chine judduloo ma États-Unis judduloo ma Pakistan. Sénégal la ma judduloo. lépp li nga xam ne gëm naa ni njëriñ la mën na maa juum nag ci gis-gis. parce que jub rek yàllaa ko moom mën naa sax bëgg def lu baax lu bon fekk ma ci. mais sama réew moom. bu ma ci dee salaam. ok ñu ngi ci le dernier virage de notre émission ñu jeexale ko actualité internationale ki nga xamante ne ñu dugg ci sport boobu entre mooy li nga xamante ne moom mooy Bayern Sadio Mané ak Leroy Sané ñu gis ne dañoo dugg ci loo xamante ne daal faraluñ ko gis ci Sadio Mané ba tax na mu def tollé ci réseaux sociaux yi parce que on dit que maanaam Sadio Mané dafa ñii ne nañ juif la ñii ne nañ kurpeñ la ou pas est-ce que habitude boobu. amul lu mu yàq ci image u Sadio. ci image u Sadio Mané. non xam nga. man xam naa Leroy Sané depuis bu muy nekk City def na 4 ans City. man foofu laa ko xamee. ma apprécié woon ko bu baax. moo xam nationalité bu mu jël man xaw sama yoon new ci. mais Sané bi sénégalais la. waaw doomu kii la Souleymane Sané. ok man. football la ma koy seetaan. man mooy sama préférence sax ci sport. mais Cheikh Ahmed. Sadio Mané. fi mu jaar yëpp mosoo ko dégg mu def yenn ni Sadio Mané bu demee ba def ko. am na ci lu ko métti déjà mi ngi ci contre performance. benn ñaar. coach bii ñëw. ba léegi adopté gu ko carrément ci système football am. donc loolu yëpp day peser ci boppam. tey benn boy bi nga xamante ne. gëm na ma ni réewande moo ko génnee City parce que xam naa ci lu ma ci xam tuuti. moo wax Guardiola jibooñ parce que Guardiola moom boo réewee moom boo fekk ko foofu moom moo la gën a réew. mu ñëwaat fii. mais même méthode yi yow jéemoo changé maanaam xam lii moom a jëlee fële tey màgg naa. Sadio Mané nag saa yi boo ko tooñee moom bu la noqul moom. dañ koy waaw mais selon nga xam ne il fait partie des meilleurs joueurs du monde est-ce que tey. pour man maanaam professionnel moo ñu saaga la nga bind moo ñu saaga la au lieu que ngay dóor kurpeñ maanaam est-ce que mënu koon def à la lettre quoi maanaam esprit d'un vrai gentleman gérer ko à l'amiable. Eric Cantona. Sadio Mané gën koo dóor zone bu baax. këdd na fi nit. Zidane. mais est-ce que yàqul image am boo demee boo kooku bàyyi na football nga koy nettali est-ce que loolu du yàq image am tamit. Zidane. meilleur joueur de tous les temps ci man. mbëkk na fi nit. est-ce que yàqul image am. parce que yaa ngi koy fàttali. non yàqul dara. si xamal dama ne la yàqul dara. gis nga Cheikh Ahmad. gis nga football. maanaam ñoom ñoo war a imposer yenn respect yi. ok. parce que Cheikh. man waruma doon sa noon. wala waruma laa bañ. ba di la wax yenn kàddu yu ñaaw yi. ok waaw léegi lan nga gisee li nga xamante ne parce que la réforme des retraites. léegi mu def 2 mois France. maanaam ñu ne retraité à 64 ans dañuy jël retraite nangam mu indi coow boo xamante ne c'est extraordinaire dem nañ si ba def si benn motion de censure jàllul def nañ si ay proposition de loi jàllul mais aussi dem nañ ba conseil constitutionnel ñu leen di déglu à travers leur décision mais tey jeudi bi tey maanaam la CGL informé que ne ak la police que ne 400 000 personnes wàcc nañ ci mbedd mi France est-ce que maanaam loolu bii fee les manifestations répétitives là dans les pays occidentaux loolu ban jàngat lañ ci mën a am. waaw jàngat bi ñu ci mën a am mooy. ku nekk jamono ji bëgg nga lu baax. ah. ñun
ban feebar moo gën a yàpp sénégalais je pense que paludisme. Paludisme, ok. ñun Macky Sall mooy suñu paludisme. France Emmanuel Macron mooy seen grippe. ndaxte boo njiitu réew. boo yërëmee sa askan rek. boo deful lépp mu baax sax askan bi dañ lay dooleel. ok mu am solo léegi Ukraine dañuy dem ba si benn instant ñu ne Russie nangu na Ukraine nangu na Donetsk nangu na Bakhmout léegi ñu dem ba si biir ñoom waa Russie bi ñu jàppoon sax ñoom ñoo fi mën ñoom ñooy gënaat ne ñun dominé wuñ dara ci ville bi loolu est-ce que la bravoure de Poutine est toujours tenue. Poutine bravoure am weesuwul puissance yu mag yëpp. toog kenn sañul càpp baaraamam ci soos bi. kenn sañu say càpp. benn waay moo jógee fii. nee na président xaw ma Afrique la xaw ma Union africaine xaw ma dem foofu di fa wax waxu céréales Poutine ree ci perte rek ne ko yow da ngaa xamul lu xew. parce que. guerre moom guerre moom. amul vainqueur. ah bon. sont tous des vaincus. ok léegi États-Unis benn pélule boo xamante ne ñu ngi koy tuddee j'espère pélule la daal boo xamante ne daal day def effet foofu maanaam ci wàllum wërgu yaram boo dee ëmb naan ko day deñ léegi États-Unis defoon nañ si ay maanaam précaution pour interdire ko mais semaine yi dañ gën a baral les mesures est-ce que mën nañ gis ci loolu que ne États-Unis bu ñu doon wax dëkku mbon la ak consort ñu ngi commencé maanaam di bëgg xam lu baax comme ni nga ko waxee. Cheikh Ahmed. États-Unis. état la. ok. même tuuti rek. ok je vous mbon bu ñuy wax ci américains yi. yaakaar naa ni ñun bu ñuy waxee suñuy bos. ñu fàttee ba ci États-Unis. ok xam nga nit bu nekk. dafa am réalité am. mais américains yi. ñoom seen liberté. ak ñun suñu liberté du benn mais américain moo la gën a xam lu baax. ah bon yee xam nga lu tax ma ne la moo la gën a xam lu baax. moom dëkkam da koy jàllale yëpp. mu daal di am solo léegi quelle est votre vision du monde votre vision du Sénégal sa xalaat bu fekkoon yow kese yaa des pour Sénégal jàkk loolu leen di proposer pour ñu jeexal émission bi. waaw li may proposer sénégalais yëpp. mooy taxawaay bi nga xamante ni man mi maa ngi koy jéem a taxawoo Sénégal. maanaam nit ki. lépp lu lay njariñ. xam nga ko te bëgg-bëgg àdduna. bi mu tax ba ngay fàtte maanaam yow ni nit nga ba pare. parce que yàlla dafa fonk nit. pouvoir bu mu may nit. may ko jinne may ko malayka may ko keneen ak keneen. yàlla nit rek la may nga koy tooñ nekk ci lu la neex mu lay seetaan. ok ñu dem ci question tic au tac bul argumenté maanaam mën nga xalaat mais y a pas d'argument waaw wala déedéet wala waaw kan mooy sa référence yow. sama référence man Omar Blondin Diop. ok léegi yow est-ce que vous croyez forcément que Ousmane Sonko bu demee élection il sera vainqueur. il l'est déjà. dëgg-dëggu Ousmane Sonko lan la boo ma si mënoon limal ñaar loo xam ne leer na ne mu ngi def lii ànd nga ak moom mais du loo xam ne gëm nga ne loo d'accord ak moom la. daa muñ torop. ak ban. non dafa mën a muñ. jàpp nga ne y a des opposants de l'opposition. pour man. seen maanaam yaa ngi argumenté de waaw wala déet. waaw am na. ok noonu laa ko bëggee léegi Macky Sall si boppam est-ce que am na ñoo naw ci gouvernement am selon doxalinam donte bokkoo leen position. kii ma nawoon sa bañ naa ko. yow ñu woowee la lanceur d'alerte ak activiste lu gën a nooy ci yow. benn nooyul ci man. ah bon lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan. bon li may tàggatoo Cheikh Ahmad may nuyu sénégalais yi ñuy seetaan yëpp. di bëgg wax précisément ni que. njiitu réew du buur. askan aussi. du jaam. te jàmm benn yoon la am. muy dëgg. te dëgg mooy yàlla. maanaam ñun ñii ñëpp ay mbokk lañu. Macky Sall tey bu ñu xooloon ci biir a biir. mu gis amaan na ci opposant bi ñi muy traité yenn yi sax ku ko jege la. kon njiit la rek. dafa jiitu rek. mais bu mu jiitu ba pare juutuwaat askanam baaxul.
mu daal di am solo mbokku téléspectateur yu ñu doon seetaan à travers cette émission les échos du moment ñu amoon mbégte dalal fi ki nga xamante ne l'activiste Papis Hiro doon lañ ko gën a xamee di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fete ci régie bi muy le DG de notre télévision comme ni ñu koy waxee moom moo ñu wan a leex téléspectateur yi waaye tamit Mbaye di la sant di la gërëm di gërëm borom ndaaru yi daa yegg si na pour ngeen seetaan ko jàpp Jama TV seen mbokk seen xarit seen soppe moo leen doon amal seen émission les échos du moment di leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah à la prochaine fois merci.